asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xanaa ñu wax alhamdulillahi rabbil alamin ci bés bu tedd bi, ci jotaay bu tedd bi, waaye tam ci jëmm yu tedd yi. man nag sant naa yàlla lool, cant gu spécial sëñ Saam. yoon bi nga tudd biñ fa jógee ak léegi maa ngi doog dugg ci jotaay te micro donte woo nañ ma yu bari waaye yëpp dama gantal. waaye nag la sëñ Tuuba waxoon aqulu wa niyati al amalu billati aqulu. maami seen yaakaar suñu yaakaar Cheikh Abdou Rahmane Mbacké moom Serigne Abdoul Khoudous moom maam Thierno ca Daarul Muxti ba mu ne bërët jóg nee na lii ma wax ba keroog may noppee nekk ci kaw suuf duma ci mos a wàññi virgule damay yokk. aqulu wa niyati al amalu billati aqul. man tam la ma waxoon rek Hizbou Rahmane buñ ma soxla woon sax fu ma mën a nekk ci àdduna te ma mën a jóg dem moom ku ma soxla bés boobu na ma fekk foofu. kon alhamdulillah yéen waa Keur Boumy xaw ma ndax daa ngeen gis ñu mel nii waaye njort naa ne bariwul. ñii moom ku gisul Hizbou Rahmane melokaan yi doo ko gis. ñii nag man la ma doon wax bu yàgg rek lay waxaat, saxaaba yi rek lañ may fàttali. Cheikhul Xadim mu tedd ma ba muy dox di liggéey ba yàgg dafa am lisaanul xaal bu ko woo ca gannaaw di ko liggéey def baax na lool, ndigal la moo tax nga yegg fii, waaye am na ñoo xam ne bu ñu bokkul ne bu doon ñam bu amul xorom te ñam bi lu mu taaru taaru bu amul xorom ku ko mos delloo la. ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matu matun mu xattaun. mu tudd gaa yu baax yi Abu Bakrin Siddiq macha allah. waaye maa ngi leen di jottali nag ziyaar ak nuyoo ñooñu ak barab yu tedd yi fa xam yépp ak yoo sax xamul woon. kon tey jëmm ju tedd ngeen am ku muxtaare tànneef. sëñ Moussa Ka nee na alxayru fii maxtaarahu almuxtaaru waaye laa lillasi nufusukum taxtaar. alxayru fii maxtaarahu almuxtaaru. jëmm ji cheikh muhiddin wala cheikhul muridin ki ko tànn junj ko joxoñ ko joxar bi ko ni ko yewa man ak yow ci daaru duniya ëllëg yawmal qiyaam bu ñëpp dekkee ku nekk di laaj ay gaayam ana samay gaa wallahi danaa la laajaat ana Hizbou Rahmane. kooku mooy kan suñu jàmbaar ja Cheikh Abdou Rahmane moo ko ne woon demal yewa foo nekk maa ngi sa wet. moo tax moo ngi ni te lii may wax yéena ma ko gën a xam. dama bëgg waa dëkk bi dëgg ma bu baax nga xam ne suba moom soo moytul dana am ñu dagg seen paas sax dem Ndar wëri kan mooy muridi. aha kay kii tànneefu la, ñépp ay nit lañu. aha kay waaye ci jëmmi nit ñi nag la yàlla di sol def boppam. muhammadu rasulullahi moom bi coow bi bare nee na gaay kaay leen ma dimbali leen rek. innama ana basharun mislukum. nit laa comme yéen am bopp am loxo am ay tànk. waaye lan mooy sama différence ak yéen? am na lu ñu tudde alwaxyu. yàlla yónni malaaka mu ñëw di ma wax may dégg may waxal gaa yi. waaye ci biir loolu tam yàlla daa am koo xam ne yàlla du yónni malaaka ci waliyu mooy waxal boppam ni ko diw defal nangam demal nangam dëkkal sangam solal diw woo ko. moo tax Cheikh Abdou Rahmane ci baatin moo woowoon Cheikhul Muridin mu fekk ko fan fu ne jaar na fa fu ne lamb na fa waaye ne boobu mu ngi dox di wuy ji. waaye bés bi ñu jàkkaarloo face à face am mu daal di ko maas ci leeram nga
ci barkem ba ci xam-xam ba ak cëru yàlla ba ci barke maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullah boobu ba tey fu mu yenn mbooloo wër ko fu mu fanaan nit ñi wër ko te ku ñëw ci moom rek boo fi jógee nga ne tey gaay li ma gis dal na sama xel aha kay waa dëkk bi mos nañ te da ngeen mosaat ñeneen ñi danañ ñëw woote bi fépp lay daj ndax mooy woote lislaam alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur loolu wax yàlla am déet gaay yéen ay alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur waaye nag attention nañu moytu bala galon gaaye bu ñu dal yàlla nee na wa saabiquuna buñ neewub départ fexeel bul jéem a sax xam foo dem comme gars yi départ nañu départ rek topp wallaay ku sa doom doo dal ci ñii bu subaa da nga sant yàlla ku sa mbokk doo dal ci ñii da nga wax alhamdulillah kon ci tënk comme waxtu wi bariwul cheikhul muridin ñu ngi lay delloowaat jukkal di la ñaanal yal na yàlla dëgëral taxawaay bi ndar mokk na rumbax am de yéen fu ngeen jógee bu ñëpp ñëwoon kon duñ fi xaj penc mi yaatu na lool waa Hizbou Rahmane yëpp buñ fi wàccoon ay biis kay la ñuy wax te fu ngeen mos a yend wala ngeen fanaan fa même bu ngeen nekkoon ñett foofu mokk nit ñi gëm yàlla xam yàlla bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullah waaye jaraw lakk waa Hizbou Rahmane yal na yàlla barkeel tey nag kenn ci ñoom moo woote Serigne Sam sama xarit wax na ko Serigne Sam moo tax tey gis nga bi may njëkk biñ ma nee am rek ma indi benn baat bu ngeen xam mooy xidma dafa am ak pay ëllëg yawmal qiyaam hadis bi nee na suñu boroom benn kàddu rek lay wax mu pare ci mu des pay gi kàddu gi lan lay wax ayna ahlul xidma ana ñi doon liggéey ngir sama jëm ana ñi doon liggéeyal yàlla ana ñi doon liggéeyal waaye yàlla muy rasulullah ndax waaye yàlla yëpp wala gaay yàlla yëpp seen chef mooy kan wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lam yura walam yura fi chiyami ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna mahmuduna farhatuna wal juudu musrid diyami ana ñu sopp borom Makka ak Madina temps yi nag damaa fees dell nag ndax nag ka nga doon bëgg ca mbooy yaag Dakar yaag guy ya soo demee ba tiim ko nag dëgg nag te kooku kenn du ko tiim ngay waru di nekk yamba moo lank loolu moom moo wax moo yëkkati xaadimu rasulullah moo dooleel xaadimu rasulullah te sëñ Tuubaa nee na pourtant man ak moom mos ñoo bokk benn dëkk bu fanaan ci zahir yubashiruka albaaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardi almadinati sanai nee na akamaa sori madinatu munawwar waaye rasulullah nee na gaa yi yéen ñi may tagg moom rekk la ay taggam di sotteeku ci sama rawd guddi ak bëccëg suba ak ngoon sëñ Tuubaa nee na moo tax ba ma toogee jàkkaarloog rawd bi jàkkaarloog jumaa ji may jàng xasida sëñ Tuubaa ma ne jëy sëñ Tuubaa moo ko waxoon de il faut que àdduna lu mu yàgg-yàgg dana tànn ñu ko bëgg di ko yaakaar di ko gëm fu ñu mën a dem ci àdduna wane ne sëñ Tuubaa laa gëm di sot di wax ne di dëggal na sëñ Tuubaa waxoon ne maanaam yasuuruka minni haysuma kuntu ya muhyi fuaadi wa ruuxi bil bushaaraati mooy mbég tey nag mooy xasiide jël di sotti rek yàlla na ñëpp dem sotti ji muy bari comme du fees am déet gars yi loolu nag maa leen ko ñaanal rek ngir yoon boobu ñu demoon ma del si waat ci jotaay bi doonte du yàgg tey jaalibatul maraaxib xasiida bi ko sëñ Tuubaa taalifee yomb na fee gis loolu de moom bi ma yóbbu woon mooy bi ma sëñ bi njëkk jox jaalibatul maraaxib bi ma yóbbu woon jàng ko ci rawdu yonente bi jëmm ji moo ma ko jox wallahi bi ma yàlla indiwaatee ma taxaw ci sama monin sama domaine di conférence moom laa njëkk jàkkaarloo yor micro di wax yàlla nee na yonent bi nee na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu wallahi hasard n'existe pas rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban hasard am yéen am ngeen sëriñ gaay yi yéen jàpp leen kaay ma indi la beneen bu gën a yéeme bayit bi ma lay wax tey ma firil la ko ci jëmm ji yaral xafaaya
bi ayni qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnati waa tey nan laa koy firee benn bés ci bés yi yàlla moom bés yi wax na ci alquran wa dhakkirhum bi ayaamillah kii ku ko am jàpp ku ko ñàkk yaa ngi koy wër ndokk yàlla ñun biñ ko amee aha kay yéen da ngeen a am ku mot ka ngeen amoon yàlla yàlla doole leeram cheikh abdourahman baay cheikh abdul quddus baay mouhammad baay cheikh abdoulahat moo ko ne woon yewa waay nee leen ko yewa waay ku ko ne yewa yàlla na nga fekk dégg waay yewa waay xaaral man ma ziyaar bala ngeen a ñëw ndax day xatti aha moom xam na man moom def naa sama ziyaar nee leen ko yewa te lii mu def tamit yombul ñoom mukabbaru siddiquhul mukabbaru sul haybatil muwaqqaru anisuhul musabbaru fil ghaari ba'da al a'lami ndeysaan macha allah ñoom rek mënoon nañoo ñëw daje kilifay dëkk bi ñu def alxayri bi ñu ñibbi waaye nee na dem leen ñi mën a dem ma topp seen gannaaw kilifa noonu lay def baatinam jiitu woon ca keroog ba ñaari ruux yi xamante dañul di ci def ci baatin te kenn yëgul am déet man bërki démb laa ko yëg ñu bari ci yéen tam kadalik waaye moom xamoon na ko bu yàgg bërki démb bi mu jógee Daarul Muxti wala Touba di ñubbi si Ndar yàkkamti xam na ne temps léegi am lu xew li doon xew mooy lan moo ngi nii kan moo indi jaalibatul maraqib Cheikhul Xadim xasiida gi bam ko taalifee ci baaxru maa yomb def ne xaaral ma xool ndax yàlla nangu na sama liggéey xaw ma ku la jox tur bi moom mooy joxe tur yi moom moom la xam naa moom mooy joxe tur yi ndekete moom lu mu la jox xam na ne yow yaa moom loolu jëlal jaaliba sëñ Tuubaa dafa teg gaa yi kayit ak ndox léegi lan moo cay topp seey rek kayit bu ñu bind daa nga teg ci ndox laajal gaa bindkat seey rek lay def waaye nag sëñ bi dafa ko ci siiwo dafa ko ci paan dafa ko ci as dex fan la ko def océan Atlantique géej gi wër aduna gi mu joxar bi war ni ko ayaa bahr wahid wala tusallis fa rabbuna taala andi tasnisi fakrim bihi rabba waaye nañu màggal xaadimu rasulullahi gaa yi waroon xasiida yi mu ne yàlla bu fekkee sama liggéey bi nangu na sama téere naa ci jotaat 24 heures bu liggéey bi nanguwul na ko ndox mi mëdd ma liggéeyaat mu teg téere ba ca ndox dem yoonam waxtu wa delsiwaat mu delsiwaat fa mu tàqali ko woon ak jaalibatul maraaxib mu toog jaalibatul maraaxib ni ko maa ngi nii yaa ahmadal xadim mu ne liggéey yàlla nangu na liggéey bi moo tax sëñ bi wax ci ne xasiida gi képp ku ko mën a am gis nga lam ci wax bi ay wajhin xasala noo ko mën a ami sax moo tax benn waay ne woon kon ku fekkoon ku koy jaay sax nga jël rek doo dem boo rawee baax na man la waaw boo rawee baax na fexeel nag ba xam ne danga raw aha baat bu riis la sëñ bi nee na ko doo ko mën a amee waaye ñun dañ koy jënd wala ñu may ñu ko wala ñu jox ñu ko haddiye waaye jaalibatul maraaxib am leen ko soo ko amul ba amoo ko mënal tudd tur bi rek nga am ci xarit far nekk kon yéen seen Bamba maase na bu yàlla yàlla def jàmm mbokk yi ñoom tam soxna muslimatu macha allah tey nag dugg nga wala yen bu rëy ñëw na ci yow xoolal sa nawle yii xaw ma ndax xamoon nga leen wala déet waa ñëw na fa gis na leen kon gis nga leen col gu weex gi kaala gu ñuul gi xanaa tey man dama xaw a kii sax waaye alhamdulilah sol naa lu weex ndax ñoom boo solul lu weex rek moom fële ngay toog macha allah ndax comme ñoom ay malaaka lañu moom xam nga malaaka seeni laaf daa weex Seydina Jibril wax nañ ne laaf ci ko yàlla saxaloon daa weex tàll moo tax gis nga gaa yi seen mbir lu yéeme la waaye lu col gi weex da nga seen lu ñuul ca kaw xoolal sëñ Muhammadu Rasulullah daa weex tàll waaye kaaba gi nan la mel daa ñuul kuk xajarul aswad ndeysaan allahu akbar kon yal na la yàlla defal tawfiq ba jàmbaar yee nga xam ne xool nga leen ku leen xool ñee leen bu fekkee lu baax nga bëgg ku leen xool bëgg leen muy saalihaat yee
moo tax sëñ Touba lu mu ñaan lu àdduna yàgg-yàgg dañ ko boo defee ci islaahu daarayn defe naa wala ci taysirul asir xaw ma ci ñaar yooyu benn boo demee ci suuratu zaariyaat fu comme saar yi la fay tudd fa mu koy tudd am na fu muy wax ne nanga ma bégale ay saalihiin ak ay saalihaat saalihiina yaa ngi nii saalihaat yaa ngi nane mooy ñu baax defe naa ne tey ku la xool yow tam yaa ngi ci yoon bi yàlla na yàlla barkeel ci mbooloo mi tam dañoo ànd ak suñu sëriñ aha kay soxna maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moom sëriñ Moodu Faati Xari moom sëriñ Masamba xasiida yi murit bu ci mën a jëriñu war nga toog nga ne jërëjëf sëriñ Masamba ndax moo ko maas Cheikhul Xadim xasiida gu mos a bind yax bi rek lay def te loolu lu wér la sëtam ma ngi nii toog ci jotaay bi mu ngi nii den ak soxna muslimatu kon jaali ba defe naa lii yow bonus la ñoom ñaar ñoo nga ne den te gis nga li yàlla def moo xamante wuñu woon waaye bi ñu gisantee nuyoo cofeel am seen diggante ñoo nga ne den ñoom ñaar soxna maam Faati Mbakke ñu ngi lay nuyu waaye nga ñaanal Hizbou Rahmane sa mbooloo maam yi waaye nga ñaan sëy bi yàlla na ko yàlla barkeel amin ci ñi ma àndal ba léegi Serigne Mouhamed Baydi Ba al amir xam ngeen ko ci sama wet Serigne Ibrahima Wad Raïya moom tam ñu ngi ànd man maa ko ne woon comme Louga sorewul ngeen ñëw rek ñu ànd jëmmal jotaay bi xëy na waxtu wi moo xat yaatuwul ndax xam ngeen ne bu minuit jotee auto transport yi dootul mën a kii te bëgguñu te mbooloo mi te 22 heures jot na macha allah kon daal ci tënk yéen waa Keur Boumy sant leen yàlla ci teraanga ji fi wàcc si te njortu naa ne sax leneen dana fi amaam xam nga lu tax mooy bépp xale bu jigéen bu fi nekk yaakaar naa ne dana roy ci muslimatu bokk ci saalihaat yi bokk ci Hizbou Rahmane bu yàggee rek yàlla ubbi beneen bunt yàlla na yàlla ubbi ay bunt comme moom mooy ubbi bunt yi yàlla mi ubbi buntu asamaan xam nga ne ubbi buntu doomu aadama jafewu ko de am déet gaay fa fatahnaa abwaaba samaa'i bi maa'in munhamir am déet yàlla moom ubbi asamaan xéewal du jóge asamaan di wàcc yàlla moomu yàlla na yàlla ubbi buntu xol yi ñun ñëpp ñu bëggante ànd jàppante ah man de fu ma dem ci réew mi la may wax gaay yi kuy roy ci bëgg yàlla rasulullah cheikhul xadim tegu ci aw yoon xoolal mbooloo mi ñu tuddee Hizbou Rahmane ñoom de jotaay bu ñu mën a toog ku mën a ñëw ak martaba boo mën a am duñu soppi jotaay duñu defaraat nañ tooge la ñuy tooge loolu nekk saxaaba yi ñoo ko meloon saxaaba yi nii lañ daan tooge rasulullahi ñëw fu mbooloo ma yem mu ñëw toog comme ñoom ku ñëw toog ci gannaawam ba mujj nekk ci digg mbooloo mi comme cheikhul mouridine gis ngeen ko nii bu laajoon piliyaan ci oto bi lañ koy yëpp indi ko am dégg sëñ sa bu soxla woon fauteuil dañ koy defaral bu spécial boo xam ne du laal suuf am déet fu mu ñëw ñu tegal ko nale ñëpp di ko xool waaye amu ci soxla ndax lan yàlla lay wut ridwanullahi al akbar lay wut ñi ànd ak moom la ñuy wut moo tax kenn xam na wu ci kenn ak kenn ñoom ñëpp ñoo bokk pas-pas bokk lu ñuy wut al julli jàng zikkar lii nag sëñ bi dëgg-dëgg ko génne ci lislaam moom jàppal ne diine moom dem na yoon aha kay julli bu ànd ak laab ku leen mësta jege xool leen ne buñ fi doon fanaan duñ dugg ci kër duñ dugg ci néeg duñ toog ci lal boo lalee basang ñu toog buñ gisul balal basang toog ci suuf penku la ñuy jublu colgey nuyoo jëmm yi ñoo nuroo lu ñuy def lan la ñuy def sëgg siggi ñii ñoo ngay rukkoo ñii ñoo ngay sujoot ñii ñoo ngay kabbar ñii ñoo nga toog di jàng ñii ñoo nga yor seen kurus waaye sëñ bi lii kay xam ngeen ne mooy jàmm am déet gaay ana ku bëggul mel ni amul benn jullit bu bëggul jikko woo jikko bi am déet sëñ bi foo toll yaa ngi kabbar foo toll yaa ngi rukkoo yaa ngi sujoot yaa ngi jàng alquran yaa ngi jàng xasiida yaa ngi zikkar ndax da nga jëw ndax da nga rambaaj ndax da nga wax lu sa yoon nekkul déedéet moo tax cheikhul xadim wax ñu maanaam mu doon firi xadisu yonente bi
fi may tënke sama kàddu min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani moo tax bi mu rombee benn waay mu ne ko sëñ bi kee de daa mel ne dafa lay wax ay wax bu safaan mu ne ko kooku waxuma de mu ne ko sëñ bi kii yow lay tudd mu ne ku ma bokkal tur lay wax mu ne ko kooku maanaam dalaa tudd say waajur mu ne ba léegi waxu wala qad amurru ala laimi yasubuni fa madaytu summa qultu laa yaani allahu akbar gis nga martaba bu koy boobu ñii defe naa koo jaaroon ci gennaam wokk ko sax wala nga dóor ko kurfeñ boo moytu day gën a sëgg bala nga def martaba bu kowe la jikko bu kowe la nañu ànd fexe jëmbat jikko yu baax yi Cheikhul Xadim nee na bu la mbaax téye jëlal benn jikko bu baax rek yaa xam ban la nga téye ko nga waati yàlla ne lii moom jikko bii yaa xam teel a yeew yaa xam bañ a tardé benn julli yaa xam di nga boo ko jàppee bu yàggee jikko boobu mooy dem indi yeneen yëpp nga nekk waaju baax yéen ñii xam ngeen seen bopp am de sëñ sa am na koo xam ne avant muy bokk Hizbou Rahmane daawul yeew fajar am na ñoo xam ne ñu ngi nii xam nañ seen bopp daawuñu tegale juróomi waxtu yëpp di ko julli ci heure am déet gars yi te wallahi ñoom ñu gis nga kenn yëkkati na baaraamam kenn yëkkati kenn loolu mooy dëggu sahaaba yi avant l'islam mais ay nit lañu woon rek Seydina Omar ibnul Xataab ku ko ëpp martaba ci l'islam alquran wàcc na keroog ba mu tuubee mbégte la woon wa yawma aslama jibrilu wa yawma aslama jibrilu aminul ata bi izni man huwa fawqa kulli qahaar mualliman bi anna islaama fata omarin bushra li ahli sama wal kullu yaxta mbégte boobu sëñ bi te pourtant gas na ba mu xóot jël doomam bu jigéen suul daal di dem moo tax nga dégg yàlla di wax ne wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat nga defee ne bokku ca aha kay ca la bokk alfaaru moo tax bañ ko laajee ci jaahiliya looy rëcc mu ne bi ma gasee sama doom bu jigéen ma suul aaday arab yi la woon ñu ne ko loo ci gën a jàpp mu ne bi ma gasee ba pare sama doom bi daa ñëw di ma faxasal suuf si tàq ci sama sikkim man Omar ibnul Xattaab sama doom bu jigéen waaye terewul comme suñuy aada la ku ko deful jamono ŋàññi la xas la weddi la man naa def bi sama maam doon de inna wajadna abaan ala ummatin ñaar lañ nekk wa inna ala asaarihim muqtaduuna baax na wa inna ala asaarihim muqtaduuna moom ku ko bàyyul bu ëllëgee ay duma lañ lay def comme lu maam yi doon def rek baax na fekk maam yi teg woon ci jub moo tax yàlla indi ñaar Seydina Omar daa jëfandikoo muqtaduuna mooy dañoo fekkoon suñuy maam ci seeni aado ñu ngi koy def waaye bi gaa yi ñi nga xam dañoo fekkoon seeni maam ci alhidaaya moo tax raw nañu inna haza siraati fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili kon daal tey waxtaan bi mënta yàgg ndax wax nañ leen ko waaye li muy ndaw mel na ne yendu la ci ñun wala fanaan ci ñun ndax mbégte biñ ci am yal na yàlla def jàmm ci dëkk bi yal na yàlla yeggale nawet sëriñ bi dana ko ñaan waaye yal na yàlla def ay saalihiina ak ay saalihaat diggante Seydina Jaaliba ak soxna muslimatu macha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëriñ Sam bismillah